maa ne maa toog barabu Serigne Touba jébbulu mu ne ma udd xul. man mi nga xam ne nekkuma place yi yàlla waaye xaritu yàlla laa. waaye ndaw Samba. yàlla subhanahu wa taala di ma woon loo xam ne ñëwagul. waaye ndaw Samba. ma di ko wax nit ñi di ki teg seen bët kenn amul seetkat bu ko fi def. waay de. ferme-moi. salaam guys jaar naa leen tey Selbé Ndom lañ dalal Selbé Ndom gëjoon ngeen kaa gis gëjoon ngeen ko déggee mais Selbé li ma ci jaaxal mooy nee na du yàlla waaye xaritu yàlla la Selbé li ngi wax noonu fan nga ko teg. benn Selbé moo fi taxaw nen bis sàngam nangam dina am ñu bëri naan mu. chaque jour qu'on dort qu'on se réveille y a de nouveaux dossiers. Selbé gis nañ ne temps yi da nga noppi quoi mais li ngi doon wax yëpp gars yi nee nañ du dëgg quoi gars yi nee nañ du dëgg xaw ma nag lan nga ci wax. zabzabiina yi bayna zalika laa ilaha haulaai wala ilaha haulaai naan du dëgg. waaw gars yi nee nañ amul de gars yi nee nañ li nga doon wax yëpp amul parfois dañ si doon tar rek waaw mais lan nga wax ci Ousmane Sonko. bis ba nangam du ci am bis booba la ma wax suñu ko Ousmane Sonko kaful ci li mu wax réewul ci li mu wax. lii duma ko ree yi kati gënaar. mais Selbé yaa ngi accusé Ousmane Sonko de yaa ngi accusé li ngay wax nag xamoo si dara mais seetal ñu Ousmane Sonko lan nga gis ci moom. accusé wu ma ko ci lenn li ma gis ci Ousmane Sonko te waxuma ko moo ëpp li ma wax. te xaal leen ba verdict bi daanu. waay de. ferme-moi. mais Selbé yow tamit loolu mën naa ko man mii mën naa xaar bu verdict bi daanu ma ne verdict bi nii la demee yow tamit xamoo dara Selbé. looloo tax fan yii yëpp journaliste bu ma woo dama naan du ma wax sama doom wéeru. si bi ñaari mi ne saytaani raji mi yooyu du ma ci wax tey du ma ci wax rek. comme que yow da nga ragal a wax li nga xam ne loolu nga gis ci Ousmane Sonko waaw waxi Ousmane Sonko yi mu wax Adji Sarr dangin nag lan nga si xam. maanaam dañ ci wax Ousmane Sonko li mu wax Adji Sarr d'accord ma ci ndax xale. non daa ba xol yi fokk ñu koy laal ndax dañoo tàng. mais Selbé yow tamit Adji Sarr dafa niroog dangin moo tax Ousmane Sonko di ko traité comme dangin lu tax du ko tontu. doo tontonte ak moom xale doo tontonte ak moom wax boobu rafetul. d'accord. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. Selbé yow da ngay nangu rek Ousmane Sonko mosul tontante Adji Sarr li Adji Sarr di wax yëpp Ousmane Sonko tontuwu ko mais Selbé yow daa mel sa jinne yi dañoo màggat gisatuñu de nga ne Serigne Touba moom lu mu la wax. maa ne maa toog barabu Serigne Touba jébbulu mu ne ma udd xul. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. ay Selbé ragalal yàlla ci li ngay wax Serigne Touba nga jébbalu ci bérébam nga toog di jébbalu ci moom mu ne la lan non Selbé yow tamit Selbé xoolaatal sa bopp. waaw Selbé ngi noonu Selbé dangay xam ne nag bi nga dindee sa rase yi ba léegi amatoo xam-xam quoi daa mel ni rase yi ñoo doon indi xam-xam bi jaajëf gaay ba ci beneen vidéo abonné leen aimé vidéo bi.